barkeb ko tedd ki yaa xawmu xuumu muayni saakini paxajaw laa siyama mustainin jaddoho yarajaw xamdan wa sukkuran li seyxina wa kulliyatina xuna wa hana borom tuuba wa ala abil muridina wa xaaiduhum a seyxu ibrahima fall moxjila moxjili sawil lak yaasi wallan fall wal tarda xan sultaani kullil aarifin ahmadu jaw meex rafatu kullil xaarifin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziara di jiital ci nuyoo bi ak ziara bi asaahibul fadila cheikh mouhamadul muntaxa di ko ñaanal ak yàggam fi lool ci barkeb xasida yi noonu lañ ko ñaanalee sëriñ cheikh jëmbu fall di xalifab maam cheikh ibrahima fall sëriñ bi yàggal ko fi lool ci barkeb xasida yi di ko ñaanal sëriñ abo mbàkke ibnu cheikh mouhamadul fadal mbàkke moom tamit sëriñ bi gën ko fi yàggal lool ci barkeb xasida yi di ko ñaanal sëriñ cerno jow paxa xalifab cheikh ahmadou jow paxa sëriñ bi yàggal ko fi lool ba naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi mu àggale ko ba naalaat yeneen ànd ko mbokki taalibe yëpp kon su ko defee mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi ci waajtaayu sant cheikh ahmadou jow paxa bi ni amal tabaski ba am juróom benn fan ca Touba ndaamaatu ngelamu daaray nuuru daaray ni kër Serigne Thierno Diaw Pakha ñu dikk fii tey ci Serigne Thierno Diaw Pakha di xalifab Cheikh Ahmadou Diaw Pakha di amal benn jotaay boo xam ne ñoo ngi ci waajtaay cant gi ñu ànd ceeg mbokki taalibe yi ci teewaayu Serigne Abdoul Ahad Diaw ibnu Serigne Thierno Diaw Pakha waaye lenn ci jëwrin yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey boobu noonu di cant gi suñ tuddee Serigne Alhaji Cheikh Diaw ak Serigne Moustapha Diaw ak Serigne Sultan Diaw dana yóbbaale mbokki taalibe yëpp kon su ko defee bala ñoo jébal kàddu gi Serigne bi dañuy ubbi ci ay bayit yoo xam ne Cheikh Ahmadou Diaw Pakha da koo def jëmale ko ci Serigne bi di ko tedd ki ñu ànd ceeg Serigne Cheikh Diop Safar. bismillahi rahmani rahim qaala ash-shaykhu Ahmadou Diaw Pakha baxbaxahu llahu baxbaxa fi sayxil musayyaxil muntafiin naafil habdil xadim وهو الجامع الأعلى عليه أكبر رضوان من خفض الأعداء جميعا والأحباء أهل أربعة أبيات والهنيات والأبيات أسيخ بنبا يا خدين بحر نهر وبير والمريد نعر أسيخ بنبا يا خدين بحر نهر وبير والمريد نعر أسيخ عبد الله ليس عبدنا تخن وليس حبد سامت دنا الشيخ عبد الله ليس حبدنا تخن وليس حبد سامت دنا الشيخ فرد لا صغير لا كبير له ولا نسير لا بحر كبير أساقني الحليب كالمسيح كالما ومالي قبل من مسيح أساقني الحليب كالمسيح كالما ومالي قبل من مسيح سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yéen mbokk jullit yi yéen mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di ci nuyu bi Cheikh Mountakha xalifatu Cheikh Ahmadou Khadim di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér dara ji Sëñ Tuubaa. gannaaw loolu nag ñoo leen di fàttali rek cant goo xam ne gi taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci Sëñ Mat Diaw Pakha dëkk fii ci Ndaamaatu ci Touba daa ko baaxoon nañ ko def nañ ko juróom-ñaari yoon ci wala ñu yow benn di ko sant sëñ bi ren jii rek yàlla dogal mu fekk ma fi mais di leen ko doolee fàttali lu baax te di leen xamal ne sant moom lu am njëriñ la ci sant dara mu ko weesu sant moom dolli rek moo ci toog moo ci dolli ko
kon nag ñu ngi yaakaar ñu ngi digal képp koo xam ne kii tey day yëgal képp koo xam ne kii sëñ ma jow nga yaakaar ak foofu mën ne nga xam ne cant googu yi boo ko mën a teewee nga teewee ko ñu ngi koy def ci Tuubaa gii ci juróom benn fan gannaaw buñu Tabaski ñu ngi ko digal ñëpp di ko yëgal ñëpp itam cant la goo xam ne gi tam moom kii sant moom dañ koy sant la sëñ Tuubaa rek ndax moom daa wax nii leman loo muhibban urfa hadiyatu sukóori tulfa alfa hadiyatu sukóori xaldat jidda fi sikri man yuhdil waraam jidda fa sukri man an sukri yi yakillu kulul wara alan dana yakillu daa wax ne sant sëñ bi moom ñëpp bu ñu doon yéen dañu faa ne lott nañ ci waaw moom mi ngi koy sant junni yoon kon kooku moom santal ko sëñ Tuubaa rek la kon nag sëñ Tuubaa mi nga xam moom cant gi yàlla na ko nangul ñëpp te nangul ko moom nga xam moom ci moom la jaar dala ji sëñ bi te képp lu ci waay yëngu rek yàlla ko yàlla ful te nangu ko te defal la ko muy tawfeex tey ak ëllëg dala ji sëñ Tuubaa te li ci yàlla dala ci sant rek yàlla na ko yàlla defal ñun ñëpp saa yi ren baati nan ñu ngi soñ ñëpp rek ñu ngi boo yëpp itam képp koo ma teew rek nga teewee ko ñu koy defee fii ci Ndamaatu ci mbaam Nuur daal nii ci kër gi dala ji sëñ bi yaa ngeen jëf. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ko déggandoo bis baa ngoogu di bisub sant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha fii ci Touba Ndamaatu Ngelamu daaray Nuuru daaray ni kër Serigne Thierno Diaw Pakha di dëppook Tabaski ba am juróom benn fan waaye di le 27 juillet 2021 di fukki fan ak juróom benn ci weeru sul xijja 1442 di ci woo mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp tey ñaan képp ku fa teew yàlla na sëriñ bi faj say xaajo ci barkeb waq di awa ijël la siina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu barkeb xasida yi sifaatu saadixil murid bil ixtisaar arbaatun nasamtuhaa xawfa ixtilaaf sifaatu saadixil